xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farimar di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal jëmale ko ci 18 supporters Sénégal yi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo foofee ca Maroc ba li ni mel daal di sabab démb seen avocat yi daal di dugal akub demande de liberté provisoire si li ni mel kii di Farimar ne ginnaaw ba njëkkee teg loxo 18 supporters sénégalais yooyee état bu Sénégal lu mu njëkkoon a daal di def moom mooy mu daal di envoyé 4 officiers Sénégal ngir ñooñee dem daal di xool ndax enquête bi ni ñu koy defee baax na waaw wala déet ba noppi ñu daal di xamaale yan xeetu charge lañ jël daal di koy teg ci ndodd 18 supporters sénégalais yooyee nee nag officier yooyee ginnaaw bañ amee rapport jëmale ko ci enquête yi ak charge yi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndodd 18 supporters sénégalais yooyee ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di suggérer état bu Sénégal ngir mu daal di leen di jëlal ay avocat ne li ni mel moom moo sabab tamit ci saa si état bu Sénégal daal di déployer ay avocat ngir ñooñee dem daal di taxawu sénégalais yooyee nga xam ne dañ leen a tegoon loxo ca Maroc nee nag avocat yooyee tamit ginnaaw bañ demee waxtaanoon nañ ak autorité judiciaire yi ñu fekk foofee ca Maroc waaye lu ñu leen jotoon a daal di xamal rek moom mooy que ne le 4 février lañ daal di jàpp ci date bi nga xam ne moom lañ war a daal di àttee 18 supporters sénégalais yooyee te ne si li ni mel avocat wu Sénégal yi mënuñ ci woon dara ndax ne système judiciaire bu Sénégal ak bu Maroc bokkuñu waaye ne avocat yi ginnaaw bañ paree si li ni mel dañoo rendre compte waat état bu Sénégal jëmale ko ci situation wu détenu yooyee daal di leen di xamal que ne autorité judiciaire yu Maroc daal di nañuy taxaw temm ne dañuy daal di juger Sénégalais yi le 4 février foofee ca Maroc nee nag état bu Sénégal ginnaaw ba mu jotee xibaar yooyee ne si le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di tamit jël ay responsabilités am daal di au premier ministre bii di Aziz di premier ministre bu Maroc ne ginnaaw bañ àddoo ba noppi ne ci saa si le procureur de la république bu nekk ca Maroc daal di recevoir 18 supporters sénégalais yooyee nee na ginnaaw bu procureur bi recevoir 18 supporters yooyee ba noppi ne avocat yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeeko woon Dakar ngir daal di plaider 18 supporters sénégalais yi daal di nañu dugal ak demande de liberté provisoire te ne si lu yàggul dara am na yaakaar bu baax a baax dinañ daal di may akub liberté provisoire jëmale ko ci 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne dañ leen a tegoon loxo ca Maroc donc ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi taxawaay bu am solo lañ daal di am jëmale ko ci 18 supporters yooyu nga xam ne moom lañ daal di teg loxo te ñu teewoon match Sénégal Maroc bi te ne tamit ki nga xam ne moom mooy principal acteur bi du kenn ku du premier ministre bii di Ousmane Sonko kàddu yi ni mel la Farimar yëkkati daal di koy jëmale ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di am jëmale ko ci 18 supporters yi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.